luñ lu baax rek nañ ca nekk. di Mbaarum Xasida TV. nekkal ko ci Cheikh Khadim ci xasida yi. liggéeyam waaye xasida yi nag mooy liggéey bi moo jiitu ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñuy topp seen chaîne bii di MK TV ñu ngi ñëw tey di leen indil marche boo xam ni doxu mbégte la boo xam ne sëñ Mouhamed Mbacke Touba Kër Bakar moo ko organisé ànd ko ak mbokki taalibe yi ci Touba Kër Bakar di dox boo xam ni ndox bu am solo la boo xam ne dañ ciy jublu sant Serigne Touba ciy jublu delloo njukkal Serigne Touba ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy séntu muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te Serigne Touba wax ci ni képp koo xam ne sa mbég la na ma sant la yàlla sëñ Mouhamed Mbacke nag daal di woo mbokki taalibe yëpp nii Serigne Touba gannaaw moo génnoon liggéey bu rëy bi mel ni moom képp fa mu doon ñaane kenn ko fa taxaw naan amiin amutoon kon nag bu ñu digalee ñu sant yàlla balaa ñu àgg ci sant yàlla ci bisu fukki fan ak juróom-ñett moom Serigne Touba dañ koy sant ba noppi sant gi nag da cay bokk génn dox boo xam ne doxu mbégte la doxu sant Serigne Touba la doxu delloo njukkal Serigne Touba la doxu wan ne Serigne Touba bu laajoon bakkan tey waa Touba Kër Bakar tey kenn du fi des ndax jaral nañu ci dox ci naaj bu tàng bi jaral nañu bu doon taw suñu kaw ñuy dox jaral nañu bu doon taw ay xal sax ñuy dox boobu nag di dox boo xam ni murid yi ànd nañ ko ak siif bu rëy topp ci ginnaaw Serigne bi ni ngeen ko si ci image yi Serigne bi jiite dox bi ñu yortoo boo xam ne dañ koy royee ci Serigne Touba ci génn nga mu génnoon ni xarat ci yow ma sàppi saa mini asar li xidmatil muxtaar fii chahri safar sëñ Mouhamed Mbacke ne na kon nañu génn dox boo xam ni dañ ci delloo njukkal Serigne Touba sant ko ci kañ ko ba ñëpp xam ni suñu bis bi dëkkmal na dox boobu nag moom lañ leen indiloon tey jii incha allah ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko ak déglu ko ni nga xam ni noonu la mbokk taalibe bi àndi woon ak Serigne bi ci Touba Kër Bakar ci marche bi nga xam ne doxu mbégte la kon nag ñu ngi leen bàyyi ngeen teewlu ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Touba
Jërëjëf
Ahmadou Bamba kenn la wallahi kooku kenn la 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 wallahi kooku kenn la Ahmadou Bamba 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 kenn la wallahi kooku kenn la
lu mel ni waay Jërëjëf
jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf Xaadimu Rasuul jërëjëf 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 Ahmadou Bamba jërëjëf Xaadimu Rasuul jërëjëf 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 Ahmadou Bamba jërëjëf Xaadimu Rasuul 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 jërëjëf jërëjëf Ahmadou Digal